entreprise sénégalaise la boo xam ne ñu ngi ko créé en 2017 mi ngi nekk ci Ngaparou ci région de Mbour donc ñun ñu ngi defar ay produits yoo xam ne dañu baax ci yéen wér-gu-yaram te dañuy wàññi mbalit bi ci dëkk bi produits yooyu nag yu mel ni ay couches lavables ak ay serviettes hygiéniques lavables. Des serviettes jour en coton binois, des protèges lavables. Et on a ici les protèges spring lavables pour les femmes. La trousse première règle pour les jeunes filles. couches lavables pour bébés, Les inserts et les boosters pour les couches bébés. aussi des linges en coton bio de plein de couleurs pour les bébés. Sac imperméable pour les couches. Des coussinettes d'allaitement pour les mamans. Des lingettes de maquillage avec ou sans corbeille. Nous avons des lingettes carrées, sans corbeille, avec corbeille. Des grandes lingettes multi-usage, pochettes imperméables pour ranger tous les produits à Afrique. Nous avons des détachants pour les couches et les serviettes. Des masques lavables certifiés pour se protéger. On fait nous-mêmes nos emballages. On utilise des tissus imperméables certifiés et du coton bio. Et du wax pour le style. Café Afrique ñu ngi koy jaay Sénégal, France, Suisse, Bénin, Côte d'Ivoire, Royaume-Uni et Israël. Et encore du yàgg dara dinañ amaat yeneen dëkk yoo xam ne suñu produit dinañ ko mën a jaay un peu partout fépp ku leen ko soxla di ngeen ko am. suñu produit bi yëpp fii ci Sénégal lañ ko defaree te tey suñu équipe moo ngi toll ak 25 personnes ci biir 25 yi 90% yëpp ay jigéen lañ.